mu mel ni tayit bis bi li ñuy wax ne dafa spécial ñu ngi ci ànd ak monsieur le maire honorable Abdou Mbacké Ndaw moo taxaw noonu ñu koy sant bu baax di ko jaajëfal ci déplacement bi ndax lii du lu ndaw vraiment bisu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane bisu ñëpp la kon bu programme bi demee nii mu bàyyi ay yitteem yëpp ñoo àndandoo ñun ci julli ju jumaa ji doyul mu ñëw taxaw fii nii fi nga xamante ne bii mooy télé bu mag boobu di Aynou Madine TV ñu fas yéene ko jox kàddu moom tamit incha allahu taala jaajëfal ko moom tamit ginnaaw buñ ko jaajëfee félicité ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def waaye laaj ko tey yéeg-yéegam ci bis bi ak nan la jàngatee programme bi tey monsieur le maire ñu ngi lay jaare. jërëjëf xanaa di nuyu bokk yëpp di nuyu suñu kilifa yi tedd yi di ko jaarale ci Sëñ Muntaxa mu àgg ci mbokkam mu tedd ma Sëriñ Babacar Sy moom El Hadji Mansour moom maam Seydi Hadji Malick bisu Cheikh Ahmed Tidiane nag bisu Sëñ Touba la Sëñ Touba dafa jël wirdu Cheikh Ahmed Tidiane juróom-ñaari at ba am ci ngërëmam ba am sañ-sañu sax joxe ko kon bis boobu buñ koy taxawal mboolem njaboot Sëñ Touba te bëgg naa bu déwénee bis nañ ko waajal yëgal ko Sëñ Muntaxa yëgal ko mboolem xalifa yi ne ci gox bi di njaboot Sëñ Touba ñu ñëw teew ci jiitu ci def seen alal def seen ñax ndax suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane xéewalug yàlla la ci doomu aadama yi moo tax lu ci waay def rek xeeb ko dëgg la moo tax ba ma joxe sama barkeelu it dama toogaat ne faaw ma dem julli joot àjjuma dolliwaat la ma defoon ngir wane rek sama cofeel ak sama yéene te loolu it suñu njariñ la ñun ñëpp ndax amal bis maam Cheikh Ahmed Tidiane fii ci dëkk bi ci ndigalul maam Seydi Hadji Malick ak yokkute la ci dëkk bi te at mu ne day gën a yokk at mu ne nañ ko takk at mu ne buñ mënee ren benn bu déwénee nañu fukk te noonu lay doxe ndax xéewali suñu borom la di leen ci soññi nag ñu gën cee farlu ñun ñëpp ndax luñ ci gën a farlu rek xéewali di gën a yokk ci dëkk bi maa ngi nuyu waa Aynou Madine TV di leen sant bu baax leen gërëm di sant nag waa daayira bi ndax seen taxawaay rafet na ay nit ñu am yar ngeen nit ñu am teg nit ñu am kilifa te loolu lu jafe la ci guddi yi ñu toll yal leen yàlla gën a jàpp te boolu ñu jàppale ba am li ñu yéene lépp ci lu baax ci dëkk bi ñu ànd ko def jërëjëf. tabarakallahu macha allah mu nekk kàddu yu am solo kàddu yi taalibe ku dégg ni mu waxee moom honorable monsieur Abdou Ndaw nga xam ne waxee na kàddu yu yëg-yëg waxee na kàddu yu taalibe ñëw na fii nag macha allah indaale participation bu am doole julli àndandoog ñun ci julli gi ñëw taxaw seede kàddu yu am solo yi di ko ñaanal yàlla saxal ndomba tànk ci sa kanam yàggal la fi wax dëgg yàlla yokk say maxaama fa tabarakallahu kon ñu ngi ànd ak sëriñ Moussa ci programme bi macha allah ci amee kàddu yoo ci sànni rek incha allahu taala waaw. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Abdou Mbacké Ndaw fa tabaarakallah moom kilifa la ci bépp fànn comme ni mu waxee rek moom bis bi moo amee bis bi day nit ku woyof nit ku laabir nit ku yaatu tey daraja ji ko yàlla defal mais mu wàcc ba maaseeg ñëpp bala ba ñëpp tiim ko tey nii mu mel nii noonu la mel fépp. ñi ngi koy ñaanal yàlla mi nga xam ne ku mu jox nga am yàlla jox la te lépp ngi sunu kanam nag pertoo dara ñàkkoo dara lépp ngi sunu kanam ndax day nit ku laabir nit ku rafet xol nit ku yiw nit ku sell booy seet nit ku du soppeeku jàppal Cheikh Abdou Mbacké Ndaw mi waaw nii mu mel nii noonu la mel fu mu toll fu mu la gis dana ne lëng laaj lay mbokk taafonteeg yow kon loolu muy doxal noonu moom la doomu aadama soxla loolu la jullit di doxee yàlla na yàlla barkeel la barkeelu woon na benn avant mais day fa ñëwaat tey julleeg ñun àjjuma barkeelu waat fi lu am solo kon nag loolu lu rafet la lu rëy la ci ñun ñu ngi koy sant yàlla di la ci ndokkeel di la ci ziyaar sa bisu maam la ñu ngi la ci ziyaarit di ñaan yàlla lépp lu ci yàllay séddale ak Seydina Cheikh yàlla bu la si dara ump si daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam jërë ngeen jëf jërëjëf tabaarakallah kon ñu jaajëfal ko bu baax a baax xam nañ ne temps amut macha allah ñu ngi lay jaajëfal kontaane bu baax a baax jërëjëf
macha allah kon ñoo ko gisandoo mi ngi woon noonu di honorable Abdou Ndaw di nekkoon ancien maire bu Mbacké tabarakallahu ci kàddu yi am solo macha allah. tabarakallahu kon fii ñu nekk nii di mbaar mi nga xamante ne bii waa Abnaaw Hadra Tidiane yi bokk na ci liggéey yi nga xamante ne bii sumb nañ ko fii muy mbaar mi nga xamante ne bii mboolem programme yi nii def fii nii Mbacké yu ci ëpp fii lañ koy defee ci mbaar mi mu nekk liggéey bu am solo boo xamante ne bii waa Abnaaw Hadra Tidiane yi bu Mbacké ñoom ñoo ko fi taxawal di ñaanal di leen ñaanal yàlla dolli leen sàmm dolli leen yokku ba lépp lu man ren rek bu déwénee nu man lu ko raw ndax lii ñoom ay ndaw lan rek ay ndaw lan ci ndaw yi nga xamante ne bii ndaw yi Cheikh Seydi Ahmed Tidiane lañ dara ñoru leen lu tariixa Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ak xadaratu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ñu taxawal liggéey bu am solo bi yàlla sàmm leen aar leen te lépp lu ngeen man ren rek ngeen man ko déwén macha allah ñu ànd ceeg Aynou Madine TV wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf